garab ga day wow koŋ loolu nag secret bu ñuy lëm la du ma ko yaatal maanaam dañ ciy daaneel buur waaw lii la si naax sanu bi day daaneel buur am na fooy dem ci moomeelu buur boo gisee suñu président yi ak suñu buur yi bi ci topp muy lil la siina ahsanu nee na ku ko bind ci ron garab nee na balaa am ayu bis nee na garab ga day wow koŋ loolu nag secret bu ñuy lëm la du ma ko yaatal maanaam dañ ciy daaneel buur waaw lil la siina ahsanu bi day daaneel buur am na fooy dem ci moomeelu buur boo gisee suñu président yi ak suñu buur yi ñaare boo xoolee garde yeeg sécurité bi yëpp di aar seeni alal lépp lu ñu moom seen kër yu mel nii da cee bokk fi mu toll nii lii nii damay bañ a joxe secret bi direct ñu xëy ñi nga xam ne bëgguñu président bi ñu xëy nga gis mbir yi kii yooyu laay bañ waaw ko yàlla far rek nañ ko fal bu ko yàlla follee ñu xam ne follee ko ñu fal ko yàlla fal waaye lii la si na ahsanu bii daal même ron garab sax boo ci toogee bind ko balaa bis baa dellu si garab ga day wow ko mu dee ba wow dañ ciy daaneele nguur waaw waaye nag nañ ciy daaneele nguur moom wax dëgg yàlla du doon lu may mën a wax fii ci rajo bi ok du doon lu may mën a wax fii maanaam nguur ak yemul ci nguur waaye directeur ak ku man di doon maanaam njiit daal en général njiit maanaam képp ku jiite daal loo mën di jiite tey li la si na ahsanu bi am na noo ko koy jàngale am na foo koy jànge kooka moom dafay daal di rot bis ba nga ko defee balaa dellu si moom du toog a di fam nekkoon soit muy dund wala mu ñàkk a dund waaye moom dana fa jóg kon loolu ngeen bàyyi ci xel waaye nag du ma ko mën a leeral du tey du suba yi nag waaw du ma leen jox benn bi si naan leen bu ma ca yeggee mais ku la woo nga leeral ko yii dugguma ci waa kay jërëjëf sax waxay indi wax ñi may woo di ma laajaat yii may wax nii ay waay lillaahi wa rasuuli sarax ngir yàlla boo leen ma ko def xam nga lu tax Amadou Sabar Ba man nga ma témoye Mbaye Diouf man nga ma témoye Assane Diouf man nga ma témoye ñaata téere laa tiim deesa benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent juróom-ñeenti téere laa tiim ne ngir di leen wax lii ma leen di wax ndax juróom-ñeenti téere yi mën naa bu ma jógee fu ma jëm yóbbaale ko déedéet mënul nekk te li may wax nii lii du xam-xam yu ñuy jàng di ko mokkal bokkul ak affaire diine ak lislaam ak sariya lii xam-xamu asraar la dañ koy gistu ci téere la nekk rek waaye lépp lu may wax fii ci rajo bi ku mën a enregistré boo noppee fekk ko YouTube wala feneen boo da nga gis na ku lay jéem a teg xel dafa am benn paa boo sëñ bi man tey moom dama laa woo rek dama laa sopp tey moom sëñ bi yow Sénégal yaa fi man nangam ak nangam yow daal sëñ bi sa émission bi ma di ko déglu rek xam naa fa mu jëm di day cabaxal sëñ bi yow nangam ni ma la bëggee ma ne bu waxee ma ne ko dëgg la kay jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax mu wax daani xam naa sax dégg naa sax nga wax ko ci rajo bi waaye dama koo bind ba pare rek léegi ma bëggoon a xam rek boo ko jëfandikoo nii ma ne ko ñu xaar émission bi incha allah mu ne déet waay ma ne ko wallaahi noonu rek la mën a demee parce que nag imagineel tey bu ma xëyee samedi yor sama téléphone Assane Diouf comme ci rajo lañ nekk nañ waxante dëgg parce que dëgg moo ñu fi ba bu ma yoree sama téléphone bii ku woote ma jël la 10 minutes nga laaj ma leeral la ba mu leer gratuitement nga coupé dem liggéey ma xaar keneen jëlaa ko 10 minutes tontaat ko gratuitement mu coupé dem liggéey waa man kañ laay liggéey ma yendoo ko ba ngoon kañ laay liggéey man te faaw nga waajal tey looy wax faaw ma waajal la may wax waaw ndax bu ma jógee fii am naa sama yeneen liggéey damay bañ a tudd baatu business ñu di ko gisee neneen mais am naa sama yeneen liggéey yu may def mais business la waaw mooy duggal ak génne rek jaayu ma yàmbaa nag pour mu leer waaw ma ne ko non en fait sax lii métier la waaye te leneen métier la leneen i métier la parce que am naa yeneen yu may def waaw maa ngi dugg ci dëkk bi di for ay xotti kanet ak yooyu di jaay waaw xam nga loolu métier la waaw maa ngi for ay dàll ak i plastique di jaay xam nga loolu lay métier la ak ay ñi koy def nañ ci gën a góorgóorlu masha Allah wallaay ndeysaan dafa am solo s'abonner bés tomb bi activer cloche de notification j'aime. Merci beaucoup. S'abonner bés tomb bi activer cloche de notification j'aime. Merci beaucoup.